dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko 24 heures yéenekaay 24 heures dikkaat na naka ci bëccëg bi nga xamante ni si moom la ñu jagleen napp gi yéenekaay bi xëy dalal Abdoulaye Ndiaye bu Greenpeace nag Afrique la mu xamle naka moo di ci bëccëg boobee naka lañ yëkkati ñàkkum jën gi rek ak jafe-jafe yi nga xamante ni si moo lalu ci napp gi loolee rek nag moo tax ku ne naka fabu mbëkk gaal gi naka uti fi nga xamante ni si moo di Espagne ndax seenu yaakaar rek moo tas ci géej gi amatul dara loolee tax naka yéenekaay bi ne fi ñu toon naka faaw ñu na si pexe lu ko mooy rek nag ña si nekk nag di dàq seen wërsëg de lëmal seen bagage si toog ña ci des moom abbu nañu gaal gi naka te dem fi nga xamante ni si moo di bitim réew beneen na ko jafe-jafe naka bés bi le jour yéene kaay xëy na koo fësal moo di technopole bu Pikine dépôt sauvage naka pollution pression li nga xamante ni si moo di foncière wàllum caxat-caxatee tabax gi naka yéene kaay bi nam ko tuddee moo di toxique nag ndax merveille nag écologie en sursis naka plomb mercure nickel un poisson nga xamante ni si jamono ji jafe-jafe dëgg la naka désastre maanaam yàqu-yàqu yoo xamante ni si activité économique yi fa doon am yëpp naka daanaka yëpp a nermeelu menace sur l'urbanisation danger naka sur les légumes baykat yi fa nekkoon naka sëngeem jaaxle dëgg la ñu def ndax tiñ doon ne amatul dara loo xamante ni mën na suñu ko fa bay ndax gars yi ñu ngi leen di menacer chaque jour rek ñuy fàkk rek di dem ñu dem ci vox populi fekk fa immigration irrégulière maanaam barça wala barsax ngeen imam ak notable yi jokkul naka joxe nañu baat naka ñoom naka yëkkati nañu mbir mi jot a fësal naka jafe-jafe ak tiitaange gi nga xamante ni si moom la ñu am gannaaw naka départ bu bëri yi nga xamante ni si nemeeku ne seen ndaw naka ñoom jaaxle dëgg la ñu def ndax na ndaw ñu jëlee géej gi moom leen jaaxal te ñu bëri nag ñàkk seen seenu bakkan ñu wax ci le quotidien yéenekaay ak dente ak bor intérieur naka jëm ci pression fiscale complainte naka ci privé bi yéenekaay bi ne naka président bu CNP moo ngay ñaawlu ak a naqarlu arrière naka paiement dette naka ak li nga xamante ni si moo di contentieux fiscaux secteurs yi gën a laal naka bokk na ci BTP pétrolier enseignement santé ak numérique yéenekaay bi ne ñoom ñoo ci gën a loru naka ñi nar a loru dëgg kañ mooy askanu Sénégal Walf Quotidien nag njëgu garab yi naka la cay xeeñ neexul dara de ndax bu ab yokkute boo xamante ni si nar na ca am yéenekaay bi naka moo nga caay artu Sud Quotidien xëy di artu ci leneen te moo di naka 12 ans fukki at ak ñaar yi nga xamante ni Macky Sall def na ko ci bopp réew mi gouvernance malmenée nag maanaam yorinu Macky Sall nag daanaka dafa bëri lool ay xiini mii ni bari ay jalti nag ba tax nag yéenekaay bi ne gouvernance bu Macky Sall moom dañ koo malmené ndax gaañi mayuñ ko dara naka fi ñu toll nii moom rek la ñu tegoon bët te lépp lu mu teggi rek mu dal di koy teggi l'observateur tegaat bëtam nag ci leneen moo di engagement bi nga xamante ni inspecteur des impôts et domaines am nañ ko ci wàllum politique bi am na ci loo xamante ni si lees waxul lan ci grande offensive boobee avantage handicap nag ak soo collectif bi nga xamante ni si am nañ ko ci arène nationale ndax daanaka naka kàngam yooyu ñu si bëri fi mu toll nii buñ sa nekkee rek balaa ñuy def dara naka soobu ci langue politique bi étalage moyen financier abus de perception ak fonctionnaire riche nag yéenekaay bi nag xëy na seetal ñu bëri bokk na ci Amadou Ba Bassirou Diomaye Faye Abdoulaye Daouda Diallo Mame Boye Diao ak Ousmane Sonko ñoom ñëpp nag fi ñu toll nii nekkoon ay inspecteur des impôts et domaines naka ne coboy ci langue politique bi ana lan moo leen si soob nag yéenekaay bi di l'observateur xëy na ci ko fësal léegi ko yéenekaay xëy na dikkaat nag ci li nga xamante ni si moo di cambriolage mortel naka si sortie 9 Kër Massar benn Njaga Njaay bu defoon ay nit bu fees del naka moo fa dal dee daanu bu def njëyee naka ñaar nit ñàkk nañ seenu bakkan bokk na ci benn enseignant ak ñaar fukk ak ñett ñoo xamante ni si am nañ ay gaañu yu méttee chauffeur bi nga xamante ni si dafa abboon boy gi daw nag moom mujjee nañ koo jàpp nag bilan bi yéenekaay bi ne boo moytul dina ëppi noone léegi ko yéenekaay dikkaat ci match Sénégal nag match nul vierge naka diggante Togo ak Sénégal daanaka gaynde nag dafa gàccewoo coaching boo xamante ni si daanaka dafa nul Edouard Mendy nag moo mujjee suufee gaañ nag ñoom gaynde football nañ 90 minutes yoo xamante ni si amul benn tir cadré togolais moom joué nañu te amuñu benn star waaye nag yëgal nañu dégg nag gaynde yi yéenekaay bi ne Aliou Cissé la mu teg démb ci système nag dafa catastrophique ci Aliou Cissé wax ci tàggat yaram ak suñu lamb yéenekaay dikkaata ci Maxime Bergane mi manageru phénomène lak sarti Siteu ñetti prometteur fi ñu toll nii taxaw na ñoo ngi tëgg Siteu ak Balla Gaye 2 bil yéenekaay bi nee naka fi ñu toll nii kenn mënut a bañ Balla Gaye 2 te moom Maxime Bergane la mu xam le suñu naataango rek ne fi ñu toll nii mën a gudd a révélé cachet bi nga xamante ni si moom la ñuy laaj sanction pécuniaire Siteu nag jàkk na lu toll ko 1 million ak 240 000 Lac 2 ñàkk 2 millions ak 300 000 francs ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg